salam, salam, et dans son monde, et dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Mooy li ñuy ñaan ci àdduna dem rek kay ngi daaroo naat na féete. Ndey Jóob moom moo jóge Mali ndeysaan moo jóge Mali waaw ndeysaan taxaw rek ànd ak ay rakkam nag taxawee bis bi dëgg yàlla lépp loo xamante ni war na ci rek mi ngi ci ji moom teewe na ko ak ay rakkam ak Xaadim Njaay macha allah sant nañ ko moom ñun daal kontaan nañ macha allah ñëpp ay jàmbaar lañ ndeysaan dëgg yàlla ñoom Ndey Jóob moom moo géré wàllu lekk yi mi ngi nii waaw Ndey Jóob jëla yow day dem ndeysaan mi ngi nii waaw waaw Iba Njaay mënoo maa ba waaw ndeysaan moom wàllum lekk yi moo ko géré ndax moom waaw dara xam nañu ñu war ñoo xale bi Xadi Njaay ci may Xadi Njaay moom tamit waaw waaw say doom lañ ñun war ñoo xale Iba Njaay waaw yéro ma dogo yow Iba mooy sa sëñ Ndey de man Ndey ñi moom sama jàmbaar la àndal ak Iba ñi moom sama jàmbaar la kii dogo gi Ama Mbaye Njaay li ma laas moom moo sàjj ni kontaan rek rafet na di ànd ak suñu séeri rek man ko di ànd ak suñu séeri di jàpp ci bis bi rek bi nekk sëñ Xaadim a ngi nii wax dëgg yàlla suñu Baay Faal baa ngi moom it jiital ñu ànd ak ñun rek dawul leen ak suñu ñu kontaan nañ macha allah wax dëgg yàlla waañ wi dara manqué ay de saako sagal nañ ñu ci jàll yal na yàlla fay leen arrêté mag baax macha allah kontaan ay da vinaigre moo géré waañ Baye Maodo na ko Xaadim présenté Baye Maodo a ngi nii Baye Maodo moo géré waañ ni dañoo jël lépp teg ko ci loxoom ndax moo ñu doy te moom la ñu wóolu waaw macha allah moo daa ngi nii ndeysaan waaye gisoo ndeysaan kii Ndeyanta Njaay la Ndeyanta waaw kii mooy Ndeyanta kii mooy caatu Baye Maodo ndeysaan gorop kii la gorop Seynabou Sall Seynabou Sall mi nga xam ne moo doonoon jàmbaari waaju moom ak waa këram ñoo nekk ci ñëwanal takku nag taxaw temm lépp loo xam ne Seynabou Sall daal da ko def rek njabootam taxaw nañ ko mat ñëw na wax dëgg yàlla ànd ak ay rakkam macha allah kontaan nañ ñu ngi nii ak sa Sall ñoom ak waa dëkk bi waa Kayar ak waa Gandiol ak waa yàlla kenn desul fay bi nekk macha allah kontaan nañ manqué wul ndeysaan ñen yaa ngi nii dara manqué wul ndeysaan yàlla dara manqué moom rafet na ba pare waaw macha allah kontaan nañ ndeysaan gisoo suñu jigéen ñi baax yi nga xamante ni nag ñoom ñoo géré wàllum mën gi kii Xadi Njaay ndeysaan kii moom sama jigéen la sama lépp la waaw sama ñoom yumpayeñ ñoom xaar mbaay ñoom soxna ami ñoom ñëpp ñu ngi fi ak sama jabar ndijaay ndeysaan mi ngi noonu ki na waaw mooy sama jabar ndijaay ndeysaan macha allah dëgg yàlla gis na seen taxawaay yéen ñëpp yal na yàlla fay leen yiw macha allah gis nga ñii nag ñoom ñoo
gérer wàllum soos mi waaw wàllum soos mi ndeysaan macha allah waaw ndeysaan kooku mooy suñu Xaadim a ngi nii may Baay Faal bi gis ngeen man nag googu nag moom moo ko fas yéenee sóor tey gis ngeen macha allah waa Thialé vraiment amuñ seen fay quoi parce que ñoom ñëpp ñoo génn ñëw fii ci bis bi mu doon bis bi nga xamante ni mu doon bis bu mag di suñu bisu maam ndeysaan gis ngeen Xaadim kaa yi noonu ndeysaan Bintu Njaay sa lekk gi wàññi ko tuuti Bintu Njaay lekk gi wàññi ko tuuti waaw mën na boole toog ak lekk yow après Adamo dina jot Adamo vidéo yi Adamo dina ko jot ndeysaan di lépp ci bisu maam la Bintu Njaay lépp ngeen suñu ajaay yi nga xamante ne lépp ñoo ko waral macha allah gis ngeen ndeysaan ndeysaan di lépp suñu bisu maam bëgguñu kenn mer fu ñëw la sa xol laa ko seet ndax boo dee ko jar gis ngeen ndeysaan gis ngeen fur yi macha allah yi ma wax dëgg yàlla fii rek la am ma ni fii rek la am ndeysaan fii ci Njaayeen tey jii nag suñu bisu maam mi nga xam da koo jar macha allah ndeysaan dara manqué suñu mag ñi baax ñi déglu ma suñu mag ñi baax ñi diggante Magay Njaay Mbacke Njaay Fam Njaay Mbacke Alaaji Xuma macha allah suñu mag yi sant nañ leen gërëm nañ leen suñu dara manqué dara jeexul ñoo ñu sagal ci digg Yàlla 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 sagal leen ci barke Seydina Mohamed yàlla leen barke Mamoud Modou Njaay Fay dëgg yàlla ñoom moom gis nañ seen taxawaay ci famille bi dëgg yàlla ñoom ñu am ñu seen bokk waa famille bi macha allah waaw gis ngeen ndeysaan ñu ajaay yu baax ñi nga xamante ñoo ne fii ñi nga xamante ne nag mooy Thialé yéen a ngi en direct ci Mourchid FM Isatou Ndao ñu ngi jàpp mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Thialé ndeysaan macha allah ko jàmm ko non du baax garaaw garaaw oh macha allah lii nekkatul ñaan nekkatul ziar gàmm la gàmm ñu leen dañoo dépassé ñaan dañoo dépassé ziar léegi dañuy gàmm parce que lii wax dëgg yàlla li xew fii ci Thialé mu doon bis bu rëy bis boo xamante ni ñëpp moom la doon xaar muy suñu bisu maam dañ ko ñaan yàlla rek yàlla saral ay ñaxam te wane la ko suñu Babacar Si ndax suñu maam dafa nekkal koo xamante ni jàmbaar l'islam la woon nekkal ki nga xamante ni nekkal mu xadam suñu Babacar Si mooy suñu maam ndeysaan nekkal mu xadam suñu Babacar Si nekkal ki nga xamante ni nag nekkal nit ku fonkan njàng nit ko nga xamante ni Thialé gi dafa amoon ay daal moom suñu maam lépp nag moo ko waral moo fi sax daara ndeysaan ceddo yi nekkoon fi yëpp moo leen jàngal ci suñu mag la ci Fan Ndiala moom suñu Mamour Ndiaye nag fii ci Thialé nag yoon def daara ju mag daara joo xamante ni bari nañ ñëpp ñoo xamante ni ci daara jooju lañ jaar macha allah ak gis ngeen ki nga xamante ni lépp moo xew ci bis bi macha allah da koo jar ndax suñu bis bi bisu maam bi daf koo jar. jërëjëf man Ndeye Diop sama doom ji ba nga jógee ba Mali. waaw kii bu ma jël kii suñu mag la mooy soxna Ndeye Diop ma nga jógee ba Mali depuis bis ba léegi ñu ngi ñëw parce que ñu ngi dégg wolof bambara la bambara kemedu lakal kemedu waaw ana ni sa xabaar yéen ñi ñëpp ñoom soxna ne suñu mag yi baax ñoom ñëpp macha allah ngeen kenn manqué wu ñëpp a ñëw waa Dakar ñëw nañ gis nga kee soxna Mané moom suñu dëkkandoo bu baax ndeysaan waa Dakar ñëw nañ waa Mbacké ñëw nañ waa Touba ñëw nañ waa Ziguinchor ñëw nañ waa Kaffrine ñëw nañ waa Dubaay ñëw waa Dubaay ñëpp ñëw ndeysaan gis ngeen mooy Caatu Yaay ndeysaan Caatu maa ngi def waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu lay nuyu waaw kii nag mooy Abdoulaye ndax nga gisee suñu bisu maam bi tey wax dëgg yàlla waaw tey moo waral di faari waay 5 yi ngay gis nii maanaam boo soxlaa ci def ba ñu teel ndeysaan ak ndox
lii lépp suñu bisu maam bi te bis bi moom xam naa dañ ko teel a wàcc tey parce que boo gisee bis bi su wàcc ci ay nit bis bi dafa ala dawme gisoo bis bi dafa ala dawme lépp ci ay noos la lépp lu ko waral suñu bisu maam Modou Ndiaye kii mooy Pam Ndiaye kii mooy Moustapha Ndiaye kii mooy sëñ Assane Salam ak gisoo ndeysaan lii suñu bisi maam bi la. ndeysaan yaa ni wax dëgg yàlla lépp laa doon nga. wallaay am nañ mbégte am kontaan. ndeysaan kaay kaay macha allah ñëw. ndeysaan kaay. ndeysaan gis ngeen nii. Pam Ndiaye. xam nga ni ca la am ndeysaan suñu bisu maam lii yëpp moom la. ndeysaan lii gàmm la néew du ñaar. lii léegi xoolal ma lii gàmm la néew du ñaar. dikk ba mu fees ak ay kanet non dañuy gàmm de. macha allah dañuy gàmm de. lii léegi nekkatul ziar gàmm la dañuy gàmm de. nekkatul ziar parce que ñun léegi dépasse na ziar léegi dañuy gàmm ndeysaan gisoo kee mooy seen xaadim moom tamit ndeysaan macha allah macha allah da koo jar ndeysaan gis ngeen li nga xamante ni moom la ñu def fii ci bés bi ndeysaan ñu ñaan yàlla yal na yàlla barkeel ñi nga xamante ni ñoo fi indi teraanga yal na leen ko yàlla fay yal na yàlla sàmm leen te aar leen te sutural leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke suñu maam Modou Ndiaye yal na yàlla aar ñëpp yal na yàlla sutural ñëpp jërë ngeen jëf léegi wuy ma léegi wuy ma fi nga taxaw benn ni ko ca baas ba rek bu kenn jàdd fenn lépp ca baas ba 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 lañ jëm ca baas ba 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 très bien yaay jël ma waaw jël ma aja ma sa liggéey rafet na de soldat yaa ngi nii soldat yi Mamou Ndiaye yaa ngi ndeysaan waaw mais lii rafet na kontaan ci yow de waay lii rafet na waay macha allah jërëjëf Mamadou Ndiaye lii rafet na ay waay wallaay lii rafet na مختار في القدم إن سعي الذين جمهور في مهدد إن في إله إلا الله رب لا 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 إله إلا الله فلما بدا لي أنه ليس معبود لا إله mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot